laajuma addiya de waaw bu ñu waxee ba pare ñu joxe bu ñu wootee dañu fa laajuma addiya damay joxe ngir sëñ Tuubaa damaa bëgg képp ko amati problème mu santé ma jox la nu ñuy jànge man la bu Chifa yi mu saafaraw. àgg leen suuf àgg leen suuf àgg leen suuf. man la bu Chifa yi sëñ Tuubaa bi mu ko taalifee da ko doon dicté nit muy bind maanaam di wax nit parce que booba bi mu naan xat machani ata arani muxtadar ku ne xam na ni man la bu Chifa yi day saafara àggut ci ay yu feebar yu ñàkk fayda yi sax déedéet boo ko xamee laa la wax nag te gëm ko waaye dafa am aw njàngin doo tàmbalee ca bopp ba di tararari ba ca mujj ga déedéet secret buñ ci fajoo da cee ne te ñu bari xamuñu ko kon man sama devoir en tant que sëtu Serigne Touba bu ñëwee ci taal bi ñu yëkkati seen addiyee jox ko toogal ko ci suuf nangul ko li mu doon yëg defal ko liñ ko mën a def lépp làmb seen ñaq bopp jox ko teral ko ngir jëmmi Serigne Touba moomee bu amee lenn lu mu leen war a jariñ war na leen koo jariñ lu dul bokk ci encaissé addiyam dem yoonam nun dañuy liggéey sëñ da ngeen di liggéey sëñ Touba ci nun waaye nun tamit dañuy liggéey sëñ Touba ci yéen ni ñu liggéeyal sëñ Touba ci yéen mooy fekk ko jaaxle ñu dimbali la teg la ci yoon teg la ci siraatal mustaqim loo war a jariñoo ñu jariñ la ku yéen nag leen ñu war a jariñ rek mooy yëkkati addiyee jox nu loolu gën a tuuti waaw te képp koo xam ni maanaam am nga problème mu santé lu la mën a metti wala li may wax nañ ko garder ndax image yaa ngi nii ku ko fàtte mën nga ko rappeler mooy boo jàppee ba sell nga toog ci benn barab da ngay jàng man la ba Chifa yi ba agsi ci na nga yor kurus ba agsi ci yaa barru yaa latifu yaa muafi yaa man loo amul wara yaa shaafi ga mooy saafara ga nag moom ngay baamu téeméeri yoon àggale xasida gi tifli ko ci ndox mi lu waay mën a dal lu nit mën a dal nit bu nekkoon dans le coma ñu def ko réanimation soo ko jàngalee jox ko bu médecin bu ko médecin mënta réveiller sax dina yow loolu lay secret man la bi si waay yaa baru yàlla def yaa muafi yaa mënuloo am lu wara yaa shaafi téeméeri yoon nga àggale xasida gi te Sëñ Tuubaa nee na yaa man yoroo mu dafa kulla daay laajal sëñ bi kulla lu muy firi waaw falaa tufaarix man la ba Chifa yi wa dum alay fii masaay wa sabaa na nga ko jàng suba ak ngoon wa axlisan tanal jiva an wa faraa non seulement santé mais da nga ciy amaale texe da ngay wér am texe te texe moom mooy saadatu daari ni mën nañ ko firi texe adduna alaxira texe bokk na ci du texe bi ñu ko waxee si nit ñi seen xel ci yow man xeam lay dem waaye texe googu du loolu texe adduna am na boog alaxira am na mooy saadatu daari ni yàlla nañu ko yàlla defal saadatu daari ni genn texe nag ci adduna gii man nga wér am li nga bëgg mooy maanaam lépp loo xemeem ci àdduna nit di ko dundee nga teg ci sa loxo di dund ku neex loolu ci taxit àdduna la bokk taxit àllaaxira moom Sëñ Tuubaa ñu ko garanteel bu leen inquiété wasalaamaaleykum wa rahmatulah